xaqiqa moom amul, ay nax dong la. suñ ñu bëggee nax la ñu indil baatu xaqiqa, moom la ñu wooyee la logique. loolu amul. bismillahi arrahmani arrahim wala udwana illa ala zalimin. fasina jubbanti هذا الكذاب الدجال الغشاش الهلوف الأفوك kan kat bu mag bii nga xam ne yaakaar naa ne laa jóge suñu doon di wax ne fa waylu yawma idil lil mukadibin ko ci am cër la. feebar bi gën a bon ci àdduna moo dal Omar Sall mooy soof, te am na lu gën a bon réer, mooy réer bu noppi te xamoo ni danga réer. moom bu fekkoon sax lim nekk sax da koo xam sax mu tane, waaye daa xamul sax lim nekk far bay jéem a wax ci leneen. loolu moo ko yóbbu ci muy tëral ay xaayida régal yoo xam ni buñ ko ci toppoon sax moom day am problème, ndax waxoon na fa ni yonent bi mësta jëfandikoo mësta wax baatu xutbu ngir bëgg a war ne kon képp ku ko jëfandikoo ginnaawam da nga def bidaa. te kooku laajoon moom mi Omar Sall ni ko cheikh al islam gii muy wax Muhammad ibn Abdul Wahab di ko wax Ibn Taymiya ndax yonent bi mës na ko wax benn yoon mu la ko génneel fenn. cheikh na docteur mi ngay wax naan docteur baatu docteur ndax yonent bi mës na koo jëfandikoo benn yoon. kon bu fekkee ni foofu ngay xoolee mbir yi da nga am problème. lépp nag li ko lal lépp mu agréer képp tey nag mu dikkaat nee na xaqiiqa amut. loolu yaakaar naa dañ la ko cher tey ndax sab sëriñ di Ibn Taymiya nee na yow chiites yi sax ñoo la gën, chiites yi ak chrétien sax ñoo la gën yow. ba ma Majmuul Fatawa bu Ibn Taymiya volume 11 page 225 dafa wax ni wa ida qaala ana muxtaajun ila muhammadin fi ilmi zahir duna ilmi batin aw fi ilmi shariati duna ilmi xaqiqati fa huwa charrun min alyahudi wa nasara. nee na képp ko wax ne man de diina jéent bi indi zahir bi dong laa soxla waaye soxla ma baatin bi. zahir bi nag mooy sharia, baatin bi mooy xaqiqa. mooy képp koo xam ne man ne li bi indi sharia ji képp laa soxla waaye soxla ma xaqiqa bi, kooku nee na chiites yi ak chrétien sax ñoo la gën yow. laata wax jaa daan moo wax ni wa kadhalika hada alladi yaqulu inna muhammadan bu'itha bi ilmi zahiri duna ilmi batin amana bi ba'di ma jaa bih wa kafara bi ba'd fa huwa kafir. nee na képp ko wax ne yonent bi lim indi zahir képp la waaye indi bil batin mooy sharia képp la waaye indi bil xaqiqa, kooku daa gëm leen li bàyyi leen li. te loolu ku ko def ab yéefar nga. kon ne bis na ki tey ab yéefar nga ca Ibn Taymiya ko. même bu delu woon ci fatawa wa masail bu Muhammad ibn Abdul Wahab volume 1 page 31 lu mel nii moom la fa saxal moom la fa wax. même bu delu woon ci ad-Durar volume 1 page 231 moom la fa Muhammad ibn Abdul Wahab saxal ba tey. kon yow danga réer sax sa sëriñ xamoo sax li nga nekk mooy lan fi mu ne njëkk ngay dem di xam la keneen nekk.